Le combat continue. Pas d'amnistie. Hey, tu dis que voilà, tu es content des Sénégalais. Non, non, bon, bientôt, très prochainement. Très prochainement. Donc nous l'avons déjà allé nous mieux. Sur nos camarades étudiants, vous n'êtes UGB, ça nous a beaucoup frappé aussi. Donc nous l'avons déjà allé la communauté étudiante, nous l'avons déjà allé mieux. Il est mort, Inch'Allah, très très prochainement, nous l'avons gagné, gagné hier tard. Et l'année dernière, ça m'a coûté une US. Bon, comment est Jambarman parce que coûte beaucoup Airbnb, presque 9 mois Jambarman. De nous dire Inch'Allah. Wow. Et que les coupables seront traqués jusqu'à leur dernier trousse. À bientôt la victoire. Continue. Le premier pas le mur. Non, signe de barre là. Voilà, signe un petit but. Il y a une petite une petite Nous sommes une famille, passez bon, famille. Que le combat continue. Docteur, Je vais vous dire. Pour le Sénégal, accueillir le Sénégal, amour prix. Donc, amour d'aller nous regretter si nous japper parce que japper nous défend nous d'ara. Donc, nous fait que déjà nous dans les années. Nani, gagne nous gagne mais n'y a que cent bacan. Bon, on les règle barque de mer. Amne y en a d'où y a amne si comme babi. C'est une démocratie Sénégal. N'y a que n'y a que cent bacan. Donc, nous dans les santé à la règle. Dieu a règle ni tel ni gagne am tahawat encore. Tel ni gagne am engagement. Du continuer du faire tahawat Sénégal. Donc xewon rek projet bi mom faamu am faamu taxaw jaral nañu nak lu neena legui nak si ñom la rek niñu duggé fi sante yalla ñi gënu tamit bu ko jaré encore duggaat nañu duggaat té may ñaan ñu fa nekk yalla ñi gënu mu gëna gaawé le combat continue amul dara lu mu wañ suñu engagement té lañu gëna am engagement té lañu gëna taxaw té ñu gëna ñëmé suma défone 50 té lay def 200 donc amul dara lu wañ suma amul bay amul bay never give up à la victoire finale à la victoire finale et merci beaucoup bon kim la ñoy yendo wax la ñoy yendo wax mais la am ñu mbik di waxe sama patriote taxaw nañ len parce que la famille patriote taxaw nañ bi ñeké fi da lay jappalé biñu génné amul benn détenu bu génné jottu nga pass loolu nak Je suis un peu plus de temps.
Je ne sais pas si tu es là. Mais xamul ne fi dafa nek fo xamanteni bo dang fi bo fi duggé ngir ray nit wala nga fenn wala nga def dara ci gënou mais sunu fi duggalé ngir sax xéxal sa rew don so gënné euro ngay don té bi xalé yi gënné ñepp da ngeen don tax ñom ñepp biñ ñëwé mënté lañ don wax ak focus nañ dem ci campagne bi kon li nga xamné mom la bëggoon ci xalé yi amuko tay té amuko suba parce que xalé yi président Ousmane Sonko daf leena yé dembu tay soga ñëw xamal leen lan moy rew mi xamal leen ne dañu wara taxaw combattre ci rew mi xex suñu liberté xex suñu démocratie parce que bo dëkke ci rew ba mëno fa wax sa xalaat mëno fa guéné sa mer jërutu ngay dëkk ci rew mi te ay yambar yo xamanteni ni duñ ñëw jël 2012 ñu jël nguur gi bëgg xoxtal nit ñi loolu kenn du ko nangu parce que comme ñom ñoo mëna amul fit ba jël nguur gi séré ko di xoxtal nit ñi asema ak ñun ndax rew mi bu fekkon ci ak jiddu lañ koy joxe du ko jël bu fekkon ci njang du ko jël su fekkon ci aw fit du ko jël parce que ba mi toll na ñun ñëwé wuta jël ay responsabilité am taxaw ci fi kenn xamuko won ci li ci lañ ko xamone moy teye mer gadom salé dem fe buñ doré ñaari grenade mu dugg ci atom lekku 110 am dem ñibbi loolu amatu fi c'est fini na xamné journalu dawla dafa primé alors nan nga jangaté décision du conseil constitutionnel lolu képp ko xamanteni ci droit ngay yëngu xam nga ko ñun xam nañ ko baaxa baax parce que ñun ci droit la ñu yëngu ñun ci droit la ñu yëngu luñ la ci wax dara du ko dindi moolo bi nga xamé na Thiorfall jogné di jéma ñëkëntu naan su ñëwé incompétent lay wax mané ko juun nga yow sa way sa ñi nga doon jangal droit yépp dañoo wara lakk seen livre parce que xamoo dara bi nga fi ñëwé xamoo luy contimance duggal nit ñi ci ay musiba ñëwaat duñu sonal ñu lay tuddé ab terre de constitution mënoo dagg dara ab terre bo démé ba mënoo dagg li ngay dagg da ngay bayyi tapalé yi lañ wara bayyi conseil constitutionnel li mu def la wara def parce que mandat bi sénégalais yi ñom ñoko mom amo mëno wañu ba parana da ngay yom non ki mo bëgg lu yomb señ bi ki mo bëgg lu yomb yow wañu 2 ans nga ne mënuma wañu nga ne légui da ngay yokkat ku mënta wañu no yokke xamoon nañ ne ci li lañu jëm mais lim bëggoon mom moy sonal nit ñi ba nit ñi duñ campagne dafa duggal musiba ci Sénégal parce que les Sénégalais musuñu ko dund musuñu ko xam heure warona fekk ñuy def suñu campagne para jël rew mi jox ko Bassirou Diomaye Faye ñu libérer détenus politiques mais loolu rus mais inshallah rabbi ñepp lañu bayyi bu ko dewe ñu dugg ci campagne bi fal président Bassirou Diomaye Faye li ñepp bokk mu tégaat ko ci tracé li ñu bayyi ni mom taxul li ñu waxante ak ñom ñu dind ko mom ku fi jël suuf so momu da nañ ko nangu ku fi jël xaaliss bo momu da nañ ko nangu terrain jamburi ku ko jëlo na nga dem delo ju ko borom da xam ni 2024 da nañ nangu lepp ba lañ leena toroxal nak dem leen li ngeen sacc ngeen dem delo ju ko wassalamu alaykum wa rahmatullah Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Population au Sénégal
ken munu leena xopatal bañu dem ginaaw waye sayidina ousmane ñun patriote niñ ko gëmé won dem tay ji lañ ko gëna gëm gis nga lepp lo xamni sayidina ousmane mi ngi koy def xam xalé na ngeen gisé xalé yi xalé yi bala ma wax ci ñom damay wax ci suñu leader ba paré xam nga sayidina ousmane tay manon na fanani kër waye neena du genn fa mu nek pek ben patriote wala ben sénégalais bo xamni dañ la jappul du ko la ci kasso yaang ci biir genn ak yoon du ma sa genn kon nak ma ngi leen di wax ñun sénégalais nañu gëna gëm suñu leader gën ko wolu ta xamni lepp lu muy def xam nga ko tek kuy enregistrer ay vidéo ci lu ñëwagul kon li nga xamni mo teugmal nek ci sa kanam te ba mu taré nak ñu barricader ko 55 jours ke keuram wala andak xam li wara ñew mu enregistrer ay vidéo tek ko suñu candidat bi nga xamni moñu ko joxoñ muy jomay bam koy defal vidéo xamagul won ni li dina ñew tay kon nak buñu démé ba borom réew mi déllu ginaaw xawma da waxtaan xawma da dem ba xamni jaado dul mu xamni sayidina ousmane nek ci deug mu ni nañ leen waxtaan ndax waxtaanu sayidina ousmane bokul amul sens benen bi ci dess moy élection fi ci sénégal bala ka fe ni te teug ta patriote yi amuñu candidat xam nga ni yoyu élection du am ta fi buñu wax opposition benn lañ ci am benn moy sayidina ousmane te sayidina ousmane moy leader bi nga xamni du wor sénégalais yi ta du wor afrique gis nga li commencé benn fi ci sénégal ba afrique de nord ba afrique de l'est sayidina ousmane lañ xit ci suñu bëgg yi di poxol la am burkina am mali am guinée ñentel bi sayidina ousmane lay doon ta fas nañ yene ñun patriote li ñu bëgg ci sénégal li ñepp bokku ñepp jot ci sayidina ousmane lañ ko yaakaar wala kenn ko xamni moñu ko joxal ta inshallah buñu dello waté di génné liste bi di ñew sayidina ousmane dina ci bok ndax sa sayidina ousmane élection do am xalé yi nak dañ leen di sante ndax réew mi dañ ko teunkon avant 1960 ba légui lu ñu am ñu jël suñu russu su bép tuba bi diko jël suñu mam xex nañ ko son waye xalé patriote yi population sénégal bi li commencé 81 jëm kaw ñom ñoo tinki tank bi ñu tekkoon sénégal dañuy wax yewi askan kenn yewiwul askan xalé yi ñu genn tay ñu taxaw fi ci rebeul 1h du matin ñom ñi ñoo yewi sénégal da sénégal nak ku japp ni ay jam lañ bobu da nga xam kan moy sénégal bo gisé ñu acci fi tay dañoo jappoon la 25 février dañuy dem élection motax ñu mënonu bu waye xam nga ni sénégal ñoo ngi leen di ñaan nak képp bépp patriote boo xam ne yor nga oto suba na nga ñëw fii rëbës te ñi ngi ñaan sénégalais yëpp ñu génn tekk suñu doom yi nga xam ne ay héros lañu suñu doom yi nga xam ne boroomi jom lañu suñu doom yi nga xam ne boroomi ngor lañu boroomi fulla lañu boroomi tingite lañu te bu fekkoon ne njaayum jaam am na nag kenn du leen yóbbu ah xale yi ñooy ay gor xale yi ñooy borom jom ñooy borom sutura yéen ñëpp na ngeen génn ñu tekk suñu doom yi te tagal leen ndax ñoom ñi ñoom mérito ta tagal wa salam waaw ginaaw bi ñu santé suñu borom rek julli ci yenen bi sallallahu alayhi wasallam ma di jajeufal patriote ci terre yu ngir terre manam suñu compatriote bi yeureu libéré tay ñu fa message bi may envoyer gaay rek bon li le président Ousmane Sonko wax mobilisation sensibilisation def focus ngir inshallah système bi dañ koy jëlé fi par A ou par B nam ko waxa won di wax électeur sénégal képp ku ci bindu won buñ nekkee kaso ba xëy seeni taxawaay mat na sëkk ñu ñuy taxaw ñu ñuy assisté ñun mënu ñoo sonn si kaso bi ndax ñoom ci biti dëgg la fekki ñu ñu fi maanaam dugguñu mais mel na ni ñoom ñoo ñu biir kaso ndax chaque mardi di nga gis leen chaque jeudi di nga gis leen seen dërëm
desatul sen poos ñi ñuy jëndal ay yéré ñi ñuy jëndal lu ñuy lek ñoy xol ndax ñu ci jaamu lu ñu yegg ñu daw ci xuma fi donc ñoñu kenn amul sen fay mais day woné rek Sénégal dépassé na ñun suñuy personnalité dépassé na suñuy intérêt personnel ndax ki nga xamantene ay 1500 et quelques détenus ñoy fi amul kenn ko ci frustré wu fatali ñu tour ci fi Cheikh Omar Kassela tour ñu may japp 22 juin té li gëna yéme moy ci biir nek nañ ma fekk dima jiñ ay trouble à l'ordre public ci sene quelle contradiction biir nek nañ ma fekk jiñ ma trouble à l'ordre public bonne journée lool moy Sénégal quoi le 22 juin mais di santat yalla bu baax di sante wa keur ami dia na fa nañ ma jappé fa nañ ma fekké lenn moy suñu top moy nek ay citoyens gëm seen rew après and ak président Ousmane Sonko muy teranga bu ñu yalla jox ñun du waxtu jang joté dañoo jang yalla dimbal ñu ñu nek ci université bu gëna mag Sénégal muy Cheikh Anta Diop bi waxtu top politique joté ñu top leader bu gëna mag Sénégal muy Ousmane Sonko parlement un peu de Ousmane Sonko philosophiquement politiquement logiquement Ousmane moy ki nga xamantene yalla ko beral loxo nañuy wax ha jaamu yalla hakkan la muy nit ku am diine ku am ngor ku bëgg Sénégal moy ku lay ku bëgg Sénégal ba paré di jangal nit ñi nu ñuy bëggé seeni réew de par ses faits. Est-ce que comprendre nga lu gëna lu yëne tabi sallallahu alayhi wasallam gëna bëgg moy jirem Ousmane da ko téral ndax haaj na salaire jox moitié jirem ne serait-ce que pour lool rek Sénégal war nañu mëna am benen gis gis ci mom ñu xamné ki du neen ko sa yo ko yaxé yo kay jëma yaax nit ñi diko gëna bëgg nga wara mëna xolaat sa bop ñun luñu am moñu ko gënal nek nañu kasso mu defal ñu fi teranga bi nga xamantene mënon na dundu ba dé duma ko am suma aduna muy jang alquran fi la fi ree iji te lool yépp ci ndimbalam la diko santat bu baaxa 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 baax xamal ko ne nit gënu ko goré ndax waxtu tan bi mu joté suñu morom détenu la jël ne ko démal yaay nek candidat pour gagner élection kon xana détenu sagal na len mom déssé wuñu dara na la laaj lo wa laaj mu tok mousbi lang waaw mbuss bi lang souvenir wu neex yi sumay yere ñoo fi nek sumay porte sabu ko kandre mom la gene kasso mu nek ndam bu mak ci man d'ailleurs sax sama papier libérable dama kay photo bolé ko photo Ousmane sama photo jomay xamal na ni carrément ñun amu ben regret si nek fi si bir kasso bi ben fan lañuy am luñu metti moy buñ déggé Ousmane dawul ci jamm sino ñoy sant bu baaxa baaxa baax détenu yu fi nek yépp mo xam ay manifestant la wala ñu néwul manifestant jëm nañu luñu mën pour ñu gëm projet bi té gëm nañ ko ndax ñom ñoñuy jappal journal ñom ñu nak ñom ñoy sétanando lepp luy débat politique ñokay sétan donc réussir nañu won len ni ñom si askan mi nañu bokku li len war néwul nek ci biti di jël ay alal jambo néwul nek ci biti di def naka sudul nonu mais dañoo bokku ci askan bi wara participer ci luy développer Sénégal ëlëk té comprendre nañ ko motax légui mënato na kenn ku fi genn mo xam luy sa problème mais di nga xamni ki comprendre na Sénégal lu muy doxé té bu génné di ngeen leen gis ak benen taxaway waaw lool yépp ci ndimbalu Ousmane ndaw ñi ban kaddu nga leen di wax rek nga may ñu ko bi dañé laaj bi kilifa ñoko ñaan ndaw ñi ban kaddu nga leen di jéglél ñom ñi nga xamné jëmnu ji ya xam ci nañu élection yu ñëw réew mi daal di am changement seen côté moy ñu consacrer seen temps seen aduna nañ ko consacrer ci jang bu waxtu bi joté nañ insérer wu ci tâche politique pour rek bañ ay défaillant di len jité ay incapable di len jité ñun Ousmane biñ koy top dañ ko top ci xam xam top ko ci diiné ba paré top ko ci dignité ak manduté ndax jaamu yalla dem na ñëw na manduté Ousmane nit gënu ko mag mom nañ koy topé légi nañ gëna taxaw rek ñu xamné Sénégal dara du nek gratuit depp dañ koy xex quoi bo bëggé défar sa réew da ngay nangul xex nangul xief bu lek amul nangul dekk lif bu deug amul kessé patrick tourwel sa dimi Sénégal waaw cheikh omar kazela merci beaucoup kon dañ ko na xéré Non.
Thank you.